salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides kilifte fukk sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke xalifa Seex Masamba Mbàkke ci njiit ak teewaayu sëriñ Seex Mbàkke xalifa sëriñ Mahmoudan Jobbe Mbàkke ak jëwriñam sëriñ Fàllu Mbàkke moom sëriñ Mahmoudan ak mboolem njabootu sëriñ Mahmoudan Jobbe Mbàkke bokki taalibe yi aju ci biir kër sëriñ Mahmoudan Jobbe Mbàkke ñoo jët ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ Cheikh mi jëwriñu sëriñ Mahmoudan muy liggéeyu mbaarum gàmmu ak màggal mi nga xam ne war nañu ko liggéey ci kër sëriñ Mahmoudan gii nekk ci péncam mi nekk ci Touba Daaru Xuddoos ca foraasu Baylaat ñu war a teg xeer wa àllarba tombe ak juróom-ñeenti fan ci weeru novembre 2022 gannaaw bu ñu salmalee tàkkusaan ba noppi sëriñ Cheikh Mbacke miy jëwriñu sëriñ Mahmoudan war a ànd ak mboolem njabootuk sëriñ Mahmoudan ak mboolem taalibe yi góor ak jigéen ñu ñëw teg si xeer wa fas yéene tàmbali liggéey ba liggéey boobu nag di liggéey bu mag te yaatu ku ne xam na ne am mbaar ci jamono ji nu toll ciment rek a koy def ak fer ak xeer ak karo ak peinture te loolu ab xaalis a koy def moo tax ñu di ko yëgal jullit yi ak taalibe yi di ko yëgal njabootuk sëriñ Mahmoudan di ko yëgal taalibe yi aju ci kër gi ngir nun ñëpp nu fonk ko te farlu ko te jaayante ca ngir barkeelu mënta liggéey bu tol noonu kon dañoo war a jaayante loolu nag moo tax noo ngi toog ak njaboot jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi sëriñ Góora Njaay mooy tudd seen tur bu noppee soññee liggéey bi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen balu xaq te di leen balaax di jot nag ay ndigal yoo xam ne dafa tukkee ci sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mahmoudan Mbacke ak njabootuk sëriñ Mahmoudan Mbacke yi képp ci njiitul jëwriñam sëriñ Fallou Mbacke ni ko Baye Jagal waxee léegi muy liggéey boo xam ne liggéey bu mag la boo xam ne dañ ko fas yéene def ci Touba Forage muy am mbaar moo xam ne ni mu dëppook jamono lay doon moo xam ne dañ ci màggal di ci gàmm di ci def yiñ ci war a def yëpp ci xew-xewi diine yi sëriñ bi nag joxe ndigal ne léegi nañ ko woote soññee ko tegu xeer ba bisu àllarba jiinu jëm la doon la 9 ñii di ci woo nag mboolem waa kër gi ñëpp daayira kër gi yëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi di woo it nag mboolem dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ bokk dëkkal fii fi Touba di woo mboolem soppe yi di woo mboolem xarit yi di woo ñi nga xam ne nii ñooy bokk jullit yi nga xam ne nii ñoo nekk ci bitim réew suñ bokki taalibe ya fa ne ñu ngi leen di soññ ci ndigalul sëriñ bi ndax déggoon nañ ko sax waaye nag ñu ngi leen di soññaat ñu xam ne àllarba la ñuy teg xeer bi liggéey boobu nag jaayante la ni ko Baye Jagal waxee léegi ndax sëriñ bi sasiwut waaye jaayante la muy liggéey bu mag boo xam ne ni jaayante rek moo ko mën a def noo ngi fi teew nag ak sunu jëwriñ sëriñ Maram Soog ak sëriñ Njaga Seck ak Mahmoudan Fall ak sëriñ Xaarim Gueye nga xam ne ñoom lañ séqal liggéey bi képp koo xam ne nii nag bëgg ngaa bëgg ngaa barkeelu ci liggéey yooyu nag numéro téléphone yi Baye Jagal dana leen ko jox ngeen man caa lu ci waay bëgg a dugal man ko caa dugal képp koo xam ne bëgg ngaa teew si it àllarba na nga fa jullee si takkusaan ci fekk fa njabootu sëriñ Mahmoudan gépp nu bokk teg xeer wa ñaan suñu borom nag nu yeggale ko ci jàmm ni ko sëriñ bi bëggee ndax kat liggéey la boo xam ne liggéey bu mag a mag la penc mañ koy defit penc mu mag la ndax sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne nii mooy borom penc ma dafa keroog ba mu rëddee jumaa ja ba noppi jàkka ja ba noppi dafa wax ne yéen de barab bii ngeen nekk am ngeen loo xam ne xamu leen ko loolee nag waxtu wane day gën di feeñ ki nga xam moo ko fi nekkal nag di jëwriñam tey di sëñ Cheikh Mbacke moo joxe ndigal loolu soññeelu ko noo ngi ci soñ ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwunu kenn nag bis ba nag àllarba lay doon dina la 9 jaayante it lan laaj képp koo xam ne ñëw nga lépp loo mën a àndaale na nga ko àndaale nu daal di songu liggéey ba defee ko na ko sëriñ bi bëggee asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu di leen jottali numéro yu weef yi nga xam ne képp ku bëgg a barkeelu ci liggéey bi foofu ngay jaar muy Serigne Fallou Mbacke moom sëñ Mahmoudan 76 664 02 97 664 02 97 sëñ Fallou Mbacke. sëñ Njili Mbacke 77 636 15 29 77 636 15 29
Maram Sock 77 318 77 77 ñetti numéro yi bu ci waaye am looy barkeeloo ci liggéey rek boo ko ci jotee dana agsi ci noonu noo ngi leen di sant leen ka mbokk yi kon noo ko déggandoo di mbaar mu mag moo xam ne mii andir lay doon terrasse lañ ko fas yéenee def foofee ca Touba Darou Khoudoss ca pencum Serigne Mahmoudan Mbacké ca wetu forage su Baylaat ñu war a teg xeer wa alarba ji nu jëm tombé ak juróom-ñeenti fan ci weeru novembre 2022 bu ñu sëlmalee takkusaan incha allahu Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mahmoudan dana ànd ak mboolem njabootu Serigne Mahmoudan ak mboolem taalibe yi ñëw teg xeer wa te bu ñu tegee xeer wa ba noppi dañoo fas yéene tàmbali liggéey ba ñuy soññ nag taalibe yi aju ci kër gi waaye di ko yëgal ñu bokkal Cheikh Massamba di ko yëgal ñu bokkal Sëñ Touba di ko yëgal mboolem seex yi waaye di ko yëgal bokki jullit yi ak bokki taalibe yi waaye nag di soññi taalibe yi nekk ci kër gi te xam ne jaayante rek lay doon kon nag jaayante ga mu ngi jëm ci ciment ak fer ak xeer mbaa njëgam bu ko kenn képp mënoon a def mu wàcc ñëpp waaye bu ko ñëpp bokkee incha allahu dina woyof ñoo ngi ñaan làq ci ngërëmul yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba barke Cheikh Massamba salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu